بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كن mbok ñu ngi del ci wat ci sunu jotaay bi ñu andon fasiyene mu doon ben daara jo xamni ji ante waxtane ben ponku bu reuy bo aju ci donc l'islam yi mais famille motax jotta yu tay bi ñu d'accordone ak ñi nga xamna ño sakku waxtan ni ci ñu def ko ci titre manam al usra ta'rifuha بالمنظور الإسلامي وبيان وظائفها la famille définition et fonction en résumé point de vue islamique légui nak ñu ñëw ci dugg ci waxtaan la deug deug moy lan moy famille ak lan moy ay fonction famille dañuy wax né ci l'islam ben ci outil qu'on le moyen humain yi l'islam di jëfëndiko ngir amal li ñuy tuddé ghayatu wujud al insan la finalité de l'existence de l'homme. Le tach nit am, le tach yalla amal nit. Ak lan moy objectif majeur yi nga xamné mom l'islam bobu di garantiral nit fi ci adina ak fele ci al-akhirah kon l'islam dafa am ay moyens humains yoy fami ben la ci bu jekk bi moy l'individu am nit ki mom kan ma xam jigen la ma xam goor ñaar ñoñu tassé fami tambalé am kon deuxième moyen bu l'islam bi moy famille ñettelu moyen bu l'islam bi moy société ñentelu moyen bu l'islam bi moy état kon individu famille société état ñenti moyen humain yo xamné mom la l'islam di jëfëndiko ngir lool ñu tudon finalité de l'existence de l'homme pour mu man ko jëmmal nit ñi gis ko moy réalité pour l'islam proposer nit pour mu défal ko liggéey bobu am liggéey bu jëmmal finalité de l'existence ak liggéey bu garantiral li l'islam bëggal nit fi ci adina ak fa la ci al-akhir nit dafa am finalité bu tax ñu bind ko am itam lu ñu ko bëggal moom nit finalité tax ñu bind ko ñaara koy tënk ci l'islam benn bi mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala mooy ibada
ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binduma nit ak jinne lu dun ñu jamm kon baatu jamm bobu xeyna dinañ ci del soot ci bi ñaarel bi ma di khilafa wa isqala rabbuka lil malaikati inni ja'alun fil ardi khalifa yalla ne dina tok wacce ci ko suuf ko ma sant ma jérel ma ni ma bëgg nit ni dundé ko ci ko suuf kon ñaar yoyu mom la alquran feñal mu teunk li tax ñu bind nit lu nekk nak ci adina niñ ko xamé la taxone ñu wut ko bu ko manatul wala bu ko defatul day perdre valeuram du tekati dara appareil bi ñu may enregistrer pour ngeen mëna jot wax ji bu fekkone manatul la def digé baw kan manu ko talal ci marché bi kan ko xam lolu jënd ko nitisam li taxone yalla defar ko bu ko deful bu ko manul bu ko xamul xam ngeen ne ko yalla waxe day dalu ba bok ci asfala safilin ag ci soufé lepp luy soufé mu gën la soufé ci mbindefu yalla te lamu jikko nak khat khalaqna al insan fi ahsan taqwim mako bind bind bu gëna jek bu gëna djub waye man nay wacc di wacc bu gëna soufé lepp lu soufé kon fi ci adina finalité bobu nga xamné mom la l'islam bëggal doom adama ñu ko teunk ci benn baat moy hayatun tayyiba muy dundu gu sel nan ko firé bu né bu bari ay ngeenel bari lu bax am kasiratul fadail wal khair qalilatur razail wash shar bari ay ngeenel ci nit bari lu bax le bien new safanu ngeenel yoy new tam safanu lu bax moy lu bon kon dundu gu mel non la yalla bëgg nit dundu ko ci ko suuf bu accé nak te mom mon ko nako xamul won lu neex kay ma won la lu neex lolou mu ng koy defé ñaari mbir manam pour nit mana def lolou ñaari moyens la am moy jëflante bi dox digënté nit ñi ci kaw suuf ñu basé ko ci al adl la justice ak al ihsan moy bienfaisance al adl moy kenn ku nekk ak xam nga jox ko ak ku mënu même sa non parce que ak yi li tafone ñu tafone ko muy deuxième jotaay ba ñu xone famille ay droit ak ay obligation kon obligation yalla mi bind rek mo obliger lepp luy obligation amul kenen ko am poaro décréter ben obligation kon obligation ku ko deful yalla nga ko sekkal devoir ku ci taxaw récompense bi ci yalla nga ko wara seenu kon lol moy conception bu l'islam motax ñu bëgg nit ki ci bir adina kum ko sekkal même bu dé nono lepp luy droit té mo wara jëg ci mom mu jox ko ko parce que lool moy jammam adina ak al-akhirah bu fekké né ku gëm yalla la non seulement jox ko akam mais l'islam lay bëgg nga défal ko sax li koy jëriñ wala li bax ci mom wala lim bëgg té du obligation ci yow
parce que bazu bëggante ak nango supporté ay njumte yu joge ci sa vis-à-vis nana lolu likoy jur moy nangul nit ki mu joom tek lolu jaadul nga muñ ko bañ ko ko top lolu moy ihsan manam lo xamne amone nga droit feyu amone nga droit réclamer waye bëgg ngeen ju bo bëgg ngeen dégo am lañu yalla wax fa idha lazi baynaka bayna adaw kan walil khamid man bu nit ki def lu bon ci yow yow ngay def lu bax ci mom bu yagge budé asgor budé ko xamé tuti da nan ay li yoon man ma baxul mais diw nangam nangam kon al adl wal ihsan moy base biñu wara samp relation ñi ngi wax ci famille lañu wax di wax définition bi kon bayi len xel lolu famille ni koy composé au départ moy jëkër ak jabar kon kenn ku ci nek ñoñu lay waxal da nga am devoiru sa morom loy def ci mom na doon lu jup lu deppok yoon sa morom mom nga nekkal dafa am droit ci yow sax leg leg mom muy joom nga diko ko muñal parce que yow tam da ngay joom envers lui ñaari tank yoy buñ koy doxé ci biir kër gi yalla da fi indi dam néna lolu buñ ko défé da fay garantir ñaari mbir mu ñaari don yu yalla may doom adam benn bi al hurriya moy sa liberté ñaarel bi karamatu moy sa dignité kon nit yalla moko offrir liberté ak dignité bo xamné bugul ken laal ko nam yalla bi ko jinn sax né man duma ko laal duma laal la ikrah fi din man sha fa yu'minun sha fa lakur dine ji gëna reuy ci man pour yeen duma ci obligé ken ku bëgg jël ku bañ bul jël kon doom adama lepp lu koy xagn liberté lolu day tax du mëna doon responsable ci acte yi joge ci mom te yalla daf bëgg kenn ku nekk acte si ngay poser yow nga doon responsable bo ñoo nga réglé ko mom kon képp ku ñu xagn sa liberté la ngay def tu n'es pas responsable motax l'islam do xamne nit ki kan lay majeur amna âge bu muy ak majeur soko tambalé bindal bakkar na bakkar bo bo djuma duñ ko bind parce que da nga djum bo agugul ci maturité duñ la ko bindal parce que responsable ci dugugul bo dofé téggé ko na responsable dugutul bo tudon dina la waxtu ngay nalaw jamono bob li nga fi def duñ ko japp donc kon liberté nit dafa reuy ci yalla kon buñu samé liberté sam dignité djel ñaari moyo wax def ko sunu instrument yi ñu réaliser ñaari objectif muy def lu djub manam wax deug bu wax doté jëf li nga xamné mo war bu jëf joté même nangul sa mbokk togn bu mu la def nga xamné sañ nga fay nga bal ko lolu lañu wax né ci lañuy tabax fami bu am harmonie am stabilité dañuy nando ba paré day kër gi day dal ci alakhira fami bu défé liñ ko sante limu koy jural ñi ngi wax ci l'islam ñi nga xamné qalu rabbuna allah summa istaqamu manam dugg nañ ci l'islam te sax ci tagu ci yoon bañ ko wacc ben yoon nonu l'islam lim leen di indil mu ci objectif bim leen talal ba tax mu santone leen fonction bele wax moy ibada jaamu yalla ak
gérer la planète Terre selon le système de la loi. Donc, nous sommes tous les gens qui ont été en train de faire des choses. Garantir la liberté et garantir protéger. Préserver la dignité de nit ki ci alakhira muccu ci safara la ak tabbi aljana kon fami bi ñi wax ci sujet muy fami julit na xamne lolu moy li nek ci kanam yalla mi ko bindu sant ko mu nangul ko bu dugg ci l'islam ñaar yoy la ko sant jaamu manam na doon sa référence man yalla boy wax boy jëf boy bëgg boy bañ boy nangu lu mën di xew ci man ngay retourner bama leen lolu man d'accord na ci nga soko def kon lolu day fatali sun dars bu jëk moy primauté savoir parce que bo bëggé nek ci adina di évoluer té fo toll loy def dafa wara deppok niko yalla bëggé parce que safam bi daf lay jural safara li nga xamne mom ngoy musul kon en quoi kon lolu lañu doon wax ci teunk définir lan moy famille ci l'islam ñu bolé ci yoy ñu doon wax pour mu gëna lèr fonction famille ñaarel tombe bi kon famille comme niñ ko xamé baat bi tam amna tout luñ wara comme introduction parce que famille dañ koy tabax étape bu jëk bi moy séti ben partenaire mo xam ku goor ki mo jog setti mo xam ku jigeen gi moy set kan la japp ne mo la japp ne mom la wara andal mom la wara partager dundal kon jog di setti ko wara andal pour mortalante parce que yalla daf ñoo won lool xam nga sun mam adam boko yalla bindi ba muy lata lenn lu jëm ci li yalla wax ginaaw gi ak lu muy santane ak lu muy sare dem jëk def moy outal ko soxna su ko mortali ah parce que nit boudé kenn ku wét la té nit dafa soxla ñu jappalé ko pour que lim bëgg mu am ah kenn ku nek bo sétone li ngay jëriño fi nek ci adina bi bo sété li ci ñeneen participer pour nga jot ko la nga ci def yow bu maté 5% lu bari a bari la ah lenn lo xol nak ci loy jëriño kon lolou lañu jëk wax ni nga xam dañu toll ci amaguñu ko ñu andal ñëk ne choix bi gëna fondamental bi gëna décisif bi gëna redoutable ci choix bu nit di def ci kaw suuf ginnaw option référentiel bi muy def am option bi nga xam ne day tànn référence muy gëm wala ñàkk gëm beneen bi ci topp amul bu gën a rëy tànn kan ngay àndal partagé moom sa dund mu doon sa partenaire li la yàlla sant yépp nga jàpp ne kii laa doylu pour mu ànd ak man gunge ma ci jàppale ma ci kon du soow gis koo bëgg rek pour fas sa soxla biologie kon loolu mooy li ñuy introduire fonction yi fonction yi baat boobu ma tudd ci bi ci jëkk ci la mooy fonction biologique famille dafa am obligation maanaam répondre besoin biologique yooyu nga xam ne kenn ku nekk ci ñaar ñi ànd daf ko am ñaareel bi
moy al muhafaza ala naw al insan mi préserver l'espèce humaine man la procréation pour que adina bi di am ñukoy peuplé à chaque mois yalla di am ñuko defal lim bëggoon parce que xam nga yalla bu ko neexoon nam bindé won adama ñu dess ci nit ñepp na la leen bindé kan du jaar ci ndey ak baay da ngay ñew directement ci mom mais modèle bobu yalla tanuko ci hikmam sunu mam hawa xam ngeen ci faru sunu mam adam la ko yalla bindé ñi dess bin bindé adam man non leen genné non ñepp joggé ci adam xam ngeen amna jamono ben bindé mu judd ñu xamné ci jigen la joggé té andul ak goor moy yonté yalla isa comme trois modèles de création yalla won nañu ko ci ci bob quatrième bi nak mom la opte moy goor ak jigen di and parce que adama ñam jur ci goor ak jigen ñu and lañ ko amé kon lolu xam ñu xamné lu sacré la ñu bayyi ko xel tek ko xam nga ne fam xam ne fofu la teggu ñettelu fonction bi moy fonction éducative am obligation rôle bi famille am ci éduquer ñoñu yalla indi ci adina tu muy jaar ci ñom éducation bi l'islam bëgg parce que ñi ngi wax ci trou l'islam ak ñi gëm l'islam bëgg xam l'islam santane ñentelu fonction bi moy fonction sociale bi ci mujju bi ñuy wax moy fonction wu manam consolidation appartenance appartenance ci li nga gëm société bi nga bok budé ci fonction bu jëk bo comme ni mako waxone nit amna yu bari yu mu soxla yo xamné bo goor ak jigen xasse and amnañu manam essentiel yi nga xamné man na len may ñu continuer ñeneen ci dess ay relation yi sori mo len bolé relation intérêt lu waji am ci boutique bi ci koñ bi nga war ko jënd jox ko sa xaaliss jël marchandise soxla nga waji nek ci koñ bi pour bon nga am ko mo tam soxla na nga am xaaliss pour que limuy jaay jot ko mais ki nga nekkal ci kër gi mo di la fatal soxla c'est yëngutu di la ëmbël sa doom di la ko toppatool ba mu doon nit ba ëllëg si biir mu mën a doon ku gën ci kaw suuf wala ci gën a ëpp doole wi ki ëpp alal amul kenn ku la jege noonu ginnaaw sa ndey ak sa baay ni kooku nga xam ne moom nga àndal alors dañuy wax ci taxi ne góor amul ku gën a rëy ëpp àq ci moom ci ndeyam ndax ko doon laaj yonent bi ko ëpp àq ci man da ko ne sa ndey waxaat ko ba ñett yoon après la ko sa ko ak ap sa baay mais jigéen bu xasee say ki ëpp àq ci moom mooy borom këram du bàyyam ba mu jóge du ndeyam ba mu jóge loolu la teg sulistan yi wax kon loolu buñ ko xamee cim ko respecté jàpp ne dañuy jaamu yàlla li ñuy def yàlla lañ tànne faatee bi ñuy jàng bés bu nekk ay engagement lañ ciy jël iyaka naabudu iyaka nastaan yàlla yow rek lay referew loo waxul waxuma ko loo bëggul bëgguma ko loo santaanewul duma ko def loo ter duma ko jege koo ma sori loo ma sori ko koo mu bëgg loo ma bëgg ko loo ma téye loo ma téye loolu ngay wax
lim koy ñaan moy na la tek ci yoon wujub yi mu xal muy siratul mustaqim da bañ ko wat mu yoon yo xam day jubal ba aljan ndax mom la sar yu te siratul ladhina an'amta alayhim ñi nga defalon xewal yalla tuddu len ci alquran tuddu len ñent nabiyina wa shuhada wa salihin kon comme ab yonent amatul yow yaangi bëgg bok ci nabiyina sidqam sidiqina shuhada salihin première catégorie kat lañu mëno ci bok parce que yonent dootu la mësi mais yaangi bolé sa bok ci ñett yalla may la nga bok ci lool bi nga waxé né allazina anamta alayhim yaangi référé wu yalla bolé ci ben ci groupe yoy bi nga waxé khayrul maghdubi alayhim wala dhalim yaangi wax né yalla nang ma mussel ci ma xam lo santane ma man ko ma bañ ko def ma xam loy téré ma def ko lolu khayrul maghdubi manam bul ma bolé ci ñi nga méré lutax yalla lay mer moy mu sant la nga man baña def mu téré la nga def wala zalina bul ma bolé ci nga xamné tam dañu amone yéné def lu bax mais ñu rir ba jaaruñu ci yoon nga xamné ci lañu wa mëna jaar def lu bax kon lool ngay ñaan sa borom ci fatiha toujours kon bu la yalla maye nga mag ba samp keur nga ne julit nga yalla teural ay loam ci keur gi num wara doxé dogal ay obligation ci yow envers sa borom keur envers sa dom envers sa ndey jëkkeur envers sa xaritu jëkkeur envers ñepp du ñoo ñu ñole imposé lool mais yalla mo la ko imposé lolu boko dul bayyi xel ci keur gi sa and ak sa borom keur yow dang ko restreindre ci fonction biologique bo mo don wax bu xifé ñu top to tok jox ko mu lek waw bu tilimé ñu fotel ko bu bëggé sey ñu permettre ko lolu ku japp né moy li la war ci kër gi boko défé li la waron def nga ko en tout cas bu dé benen famille waaw ci famille djulit du lolu kon ñu wessu biologie bobu limu soxla lek ak nan ak sey ak yoyu ci la bok dañ ko wara def man nañ ci am tiaba ju bari buñ ko défé ngir yalla mais ñu ñëw ci deuxième fonction bi muy préservation espèce humaine moo di dafa bokk ci yéene ab sëy mooy sëy pour am doom parce que yàlla moo ne góor ak jigéen ñooy ànd ma man di génne ay nit ci kaw suuf ñu continuer di ma yoral kaw suuf bëgg-bëggub yàlla boobu nga ne man dinaa doon moyen pour réaliser ko kon loolu safaan yi ngeen di gis ci bëgg sëy di bànneexu comme rab yi rek waaye benn conséquence ay mettitu yar xaleeg nangam nangam difficulté yow nga bëgg dara lu la ci jege bay dugg ci planification familiale bi nga xam ne essentiellement loolu ko tax a jóg wala boog li ci ëpp loolu la fexe ba garder sa njigéene toujours de si loolu lu muy jëriñ bu fekkee ne boo paree bu malaaka ñëwal ki ñëwee safara nga jëm loolu lu mat a bàyyi xel la ci wàllu préservation boobu daf lay fàttali ne sa option moo doon nga participer ci réaliser sa finalité ba taxoon yàlla bind la moo doon jaamu ko moo doon gérer la planète Terre mu dëppoog ni ko yàlla bëggee ba nit ñi am fi ñaar yooyu mu leen mayoon muy leur liberté ak leur dignité waaw
kon lolu nang ko yobale toujours ci sey bi ngay sey ak dund bi ngay dund ci famille bi ñu ay éléments lañu joxé comme li dafa wara don objet de discussion ñettelu fonction bi moy fonction éducation dañuy considérer ci l'islam une famille moy première école et la plus grande école ak bi gëna essentiel pour nit ci ko sauf manam fonction école la yalla jox famille bay ak yaay ak yenen responsable yi am responsabilité ci xalé bi nek ci kër gi nijaay tante badjen ñu ñep kenn ku nek dañam fonction participer ci modeler comportement xalé bi bam doon lu bax yenen tim day wax ne ku juddu yaangi juddu ci manam disposition bo xamne bi mbax daf lay yomb parce que def nañ ci yow ay éléments yo xamne buñ ko développer rek nga bax néna ku ci baxul société bi nga feñ ba gëna ndaw comme niñ ko waxe légui société bi nga feñ muy famille bi nga feñ pala ñu ñëw ci société bu mag bi société bi nga feñ ñola yaq kon famille bi ñom ñoo dépravé xalé bi nga xamné mom la fa yalla wacce kon éducation bobu nañu japp né école bi la japp né moy responsable premier bi moy responsable essentiel bi lolu muy tek li muy tek moy ñom la yalla doylo ba ki mu bëgg indi ci adina mu jaarale ko ci ñom bëgg bëss buy delu ci yalla fa yalla bëggoon mu dem fa fofa lay dem moy aljana parce que sunu mam adama laal garab ñu ne ko gennal dem ci kaw suuf nga footu bo sété bo del ci wad kër sa kër kon yalla dafa bëgg képp ku fi ñew bëri ba boy delu sa kër moy aljana yalla doylo len ci ko kon yeen lay jox encadrement même école bi nga yobbu sa ndaw école bi ben mandataire la bo xamne yow ya ko jox sa dom yow ya mandat ya am lo bëgg ci sa dom lola ginnaw bi nga doni première école bi da nga donat également am rôle contrôle li ñuy def ci mom collaborer ki nga ko jox pour li nga bëgg ñu def ko ci mom def ko ci buñ ko fa deful nga jël ko fa yobbu ko fenen ya am aussi troisième obligation moy fexé ba ancrer vérité yi nga xamné mom la jang ci bir xolam valeur yi nga xamné moy valeur yu bax yi temu jang ko nga suxat ko mu gëna dund lélé dañ ko jox ay connaissances mais yow ya koy def tarbiya ba lolu niko xel ni capté ba comprendre ko nga am lo jëflanté ak mom ba mu waccé lolu nek ci xel mi ci xol bi amagasiné ko comme xol bi moy jëflo nit ki ko yonenté baxé am na lu nek ci nit muy sux bu baxé nit ki bax bu bonné nit ki bon sux di xal mom lu ñuy tuddi né moy roi ci cër yi mo joxé ordre cër yi ci dess di appliquer li nit ki bëgg bu xol joté da nan bu xolal ma lele nit ki bëgg bu dem joté nan tank yi demal na baraf sang
kon xol bo fexel ba di ci soti yu bax yoy muy jang lolou du rolo xeyna bok na ci école bi waye yow essentiellement yow ni ko jur gën ko bëgg ñet ya wara taxatu lool donc kon buma doon yem ci ñet ñoñ rek am nga rolo yaay première école yaay école bi gëna essentiel am nga rolo suivi li ñuy def ci mom bu délu bon nga génné ko bu délu bax nga conserver ko djim ko développer troisième bi moy lool lu bax mu xam ci xélam nga fexé bam ag ci xolam mu bëgg ko gëm ko kon loolu rôle famille la pour def ko ci ni mu jur benen fonction bi muy fonction sociale moy dañu télé indi xalé bi ci mu ñew lu neew fekk na fi ñaari nit moy ndé ak bay kon tel ko yégal né yow t'es un naître social waaw kon loolu yalla dafa bëgg ñu développer ko kenn ku ci nekk ni mako waxon ci deuxième rencontre biñ waxé famille égal devoir et droit obligation et droit téla yar xalé bi surtout mu xam ay obligation obligation envers yaayam obligation man yiko war ci yaayam yiko war ci baa bu amé kenen ci ño xamné ay wajuram lañ manam tantam bajjenam magam rakam kenn ku ci nek fami bi dafa am devoir ci liggéey ci mu xam ak yi koku am ci mom jëm ko dimbalé ci ginaa bi ngi ko xamé mu gëm né ak lum ci man da ko wara def lolu fonction la bo xamné ci biir kël gëj lañ koy tambalé parce que fami waxuma ko ci tambalé man na doon fami bu reuy man doon fami bu touti manam fami bu touté xajna ci bëgg na touti mi ngi tambalé ci jëkër ak jabar waye bu démé ba stable ci buñu délo ci taxi listané man nañu wax né moy ñi nga xamné bu mirage amé kenn manu léna yir manam kenn man lool tara duñu doon bu féké fék nañ ci ñentelu fonction bi moy fonction sociale bi way ci la nekkon kon ci manam enraciné manam saxal degeural lolu nga xamné mom lañ doon jàngalé ci fonction éducative mom lañ doon souxat ci fonction sociale bi yoy yeb dañ koy teural programme bo xamné dañuy dimbalé xalé bi pour mu sax bu ko défé lolu limuy jur moy téla cultiver responsabilité ci xalé bi mu xam lan moy responsabilité il est responsable de quoi lolu dañ ci wara taxaw mu tél ko xam moy obligation yo mo xam yalla moko teural mu xam lan moko war ci ndeyam ci bayam ci ñiko wër ay bokkam ay dekkandom kam bokkal liggéey di liggéey xaritam bi muy andal kenn ku ci nekk famille bi dañu am devoir dimbalé xalé bi mu xam li jaadu ci digënté bobu diko jappelé pour mu samonté ak mom diko wax lu mu wara moytu lolu lañuy saxalé lolu
bu joggé fofu ñaarel bi famille bi dafa wara xamné mi ngi melni ben usine buñuy préparer wala ben école buñuy former futur acteur yi nga xamné dañ leen wara yobbu ci société bi pour que ñu tabax société bi ci base bi ma doon wax kon lolu day gëna saxal nonu ñu wara fexé ba valeur yoy ñu def ci xalé bi mu doon lu sax ba fuñu dem képp xamné ben manam travailleur bo xamné marché buñ ko garal rek nit ñi dañ koy jëkënte ngir lañu xam ci mom ak namu mel parce que nit ñu koy dund fi nek ci administration bi ñu nek Sénégal da ngay dem ci ben service bo xamné fekk ben way bo xamné moy ke fu gëna jup gëna correct gëna manok yoy du noppaluko lepp luñu am ci fonction képp ku fa nek de responsable bo sañon koku mom lañ lay bolé kon lolu doyna seuk pour ñu xamné bok na ci barke bi famille bëgg ci njabotam lolu ko yalla sante mu def ko bo réussiron ci manam injecter ci société sénégalaise ben élément bo xamné di amna lu bari lu doon yaxu mom moko défaral amna lu bari lo xamné ñu ko doon sagane ñepp soxla ko mom mo taxaw ba mu am bari nañu ko bëgg ñuko respecter ba nga xamné di milieu bu mu nek jamm fay nek ni ñepp ci koor nga lolu li nga ci mëna am ci tiyabu ci sa borom kenn xam lu mu toll parce que yalla da bëgg adina bi mu dund ci jamm jamm sécurité lo tax til ila fi quraish mo fal ya'budu rabb hadha al bayt lo nañu jamu borom neeg bi di kabal mo melni dañu yalla lutax mu ne at'amu min ju'in wa amanu min khawf adina bi ñu nek ñaari besoins fondamentaux yoy ma len ko assurer moy luñu soxla bu dund ma len ko jox tambalé ci oxygène bi ñuy noyé dara di daw seen yaram bañu mëna tuddu waxuma nak yeneen yi ñi soxla ci adina pour lek ko wala lene mais amano ñu xaf ma len garantiral seen sécurité c'est-à-dire ku la def dara yalla la ko sikkal deug la yaangi fi yalla amna lum la ci jox muy soral feyul bul setan ñu di la not ah bañal waye koka lam la def ta jaadu bu demé alakhir dañ koy rek kon yalla lako xexal yalla ne daf ñoo assurer ñaar ñu am luñu dund ba mën fa nek di continuer di dund mu assurer ñu suñu sécurité kon bép société bép état bo xamné ni ñaar yoy man lako assurer ña nga yoré mérito fa nga tok alors bir famille bi tam la même chose dañu war faire en sorte que famille bi ñi fi nek ñep dañu dund en harmonie ak cohésion ko defé dimbalante yomb len parce que nit ñi buñu bëggante rek luñu bëgg and def ko mu yomb len lolu mom la l'islam bëgg famille bu nek di askano ci l'islam ne man ay famille djulit la mu yek ne li responsabilité la parce que yalla daf bëgg tabax ben société bu baax lolu gis ngeen ne balam tol melni jamaatu rahman bimu joggé lolu daf objectif social majeur manam joxante loxok djulit sénégalais ak ñeneen ñu dul djulit nek sénégal paré pour ñu amal fi société bo xamné ni lolu l'islam bëggal nit ñi ci ko sauf nit ñi dinañ ko mëna am ñu dund ci fraternité ko man di gis ci adina ñaari fraternité la l'islam di tudd fraternité bi nga xamné ki nga bokal diiné la muy bi gëna xoot bi gëna dëkkër tal pass passu gëm yalla mais fraternité humaine ki nga bokal mam adam parce que yéna joggé ndot mom man koy teye ben anecdote bo xamni ñu wax ne Muawiyah ibn Abi Sufyan dafa mësse am waaji ñew wax
bëkk neegam ne dafa soxla woon mooy bi mu ko laajee dawa ko mu ne ko boo demee ne ko sa mbokk moo la soxla moo bi ne demal indi ko waa ji ñëw moo bi xool ko xamu ko mosu ko xam mu ne ko kii dafa ne daa ñëw ci buntu fekk la fi ne dang maa soxla ma laaj la yaay kan nga ne ko mbokk moo bi mu ne ko waaw mu ne ko ci ban maam lañu mbokk mu ne ko aadama mu dal di wax allahu akbar yaa wax dëgg de mbokk la goo xam ne gii dunu koy sàmm mais tey moom fàttali moom man may dinaa doon ki koy jëkk sàmm defal waa ji lu bëree bëri teral ko mu dem maanaam kon l'islam dafa jàpp ne ku nekk ci àddina ba sa mbokk la ci wàllu humanité yéen a bokk doon ay humain àq la am ci yow nga xam loolu respecté ko lu yàlla tere ku ko def nit même ki gën a bañ yàlla di ko xeex gu dég bëccëg la yàlla tere ne kenn sañu ko ko def boo gëmee yàlla waroo ko ko def kon laa jima nekkum chanaanu xaw mi wala àlla taatilu yàlla nee na noonoo ak benn nit wala ay nit bu mu tax booy jëflanteeg ñoom nga ñàkk a maandu même ki nga noonoo la booy jëflanteeg moom na nga jëflanteeg moom ci maandu l'islam ne société ben loolu bëgg a tabax pour que société boobu di produire ay responsable yu koy gérer au niveau de l'état yoo xam ne yi ci doomu société boobu lu am jikko yooyu mel noonu bu ko defee lan moo jur loolu ñaar ñi àndoon sëy def la leen yàlla sant ca biir famille ba mu jural produit yi pour société bi société bi produit responsable yi au niveau de l'état nit ñi di dund ci jàmm yàlla loolu la bëgg kon nañu xam sunuy responsabilité ci l'islam surtout ci famille parce que foofu mooy fondamentalement tàmbali dëgg la ñu ngi tàmbali woon ci individu famille société ak état mais individu kenn ku nekk sa borom ngay waxal mais sunu programme mooy wax ci famille muy deuxième maillon bi kon dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla xamal sunuy wareef sunuy obligation ñu xam ko xam bu leer nangu ko ci sunu xol ne c' est des obligations dañ ko war a def te gëm ne itam def ko mooy sunu jàmm àddina ak alaxira yàlla jàppale nu may ñuy moye ba ñu def ko moom ni mu ko bëggee yombalal ñu ko barkel ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.